yàlla yokk seeni leer si barke Seydina Mohamed dee yàlla na doon seen noflaay ñi nga xamante ni nag caabi defu leen a féete ginnaaw saa su ne dama koy faral di ko wax ne léeg-léeg njuumte moo leen fay dugal waaye bu ñu fàtte ne ñoom ci société bi lañ bokk kan saa su ne war nañ leen fàttaliku di leen nemmeeku di bàyyi xel ci ñoom kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla génne si jàmm ak salaam gis ngeen ko mbas mi macha allah nii nga xamante ni law na fii cas communautaire yi noonu la fi bëree cas contact yi tamit noonu la fi bëree mu mel ni digle yi nga xamante ni kër docteur dañu koy digal saa su ne bu ñu bàyyeendu ko ndax nit ki nee naa leen saa su ne boo bàyyeendu ko rek leneen dana daal di dikk raxas loxo yi takk masque yi dandante bi tamit nañ koy fexe di ko moytu lu bëree bëri noonu tamit laay duggaate ci biir kër gi daal di féddali coloré saa su ne di jox sëñ Abdou Fatah Sall maa ngi koy nuyu di ko ziyaar di nuyu ki nga xamante ni moo di tonton Mbeng maa ngi koy nuyu di ko ziyaar képp koo xamante ni yaa ngi ci biir kër gi rek jox naa la cër lu bëree bëri noonu tamit laay nuyoo waa régie ku ci mel ni Modou Fall maa ngi koy nuyu ak Mamar Mouhamed di leen jaajëfal lu bëree bëri ki leen di présenté émission soññ bi moo di soxna Alima Ndiaye madame Sané di ci nuyu monsieur Sané lu bëree bëri gis ngeen ko car macha allah tey plateau bi dafa ala dawme sunu saasa ngi nii toog imaam a ngi nii toog yaa Seyda ngi nii toog ki nga xamante ne El Hadj Pape Thiam kenn du ko présenté fii di ci Chabibatu TV ñu ngi koy nuyu lu bëree bëri di ko sant di ko gërëm daal di jël lenge yi jox ko mu daal di fas yéene nuyu ñi nga xamante ne ñi di askan wi El Hadj Pape na nga def. waaw alhamdulilahi rabbil alamin soxna Alimatu maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara vraiment di namanti ko ak yow ndax yow moom damay wax ne gëj laa dégg wóorul waaw gëj a bokk ak yow plateau daal wóorul jamono yi yëpp aw ma woon jàmm ndax gëj laa gis waaye sant nañ ci yàlla ba ñu yàlla wane la waatee ci jàmm di la nuyu nag gën kaa tedd ay nuyoo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ci bi ñu amee jotaay bu mel nii di nuyu tamit comme ni nga ko wax rek kilifa diine yi ci réew mi yëpp ak kilifa aada yi wax dëgg yàlla suñuy tudd nag kilifa aada yi dañuy wax rek ki nga xam ne moom la yàlla teg ci boppi réew mi muy son excellence monsieur Macky Sall soo ko nuyoo daanaka nuyu nga ñëpp di nuyu tamit kilifa diine yi di nuyu tamit buñ ko waxee rek Serigne Abdou Fatah moom mi nga xamante ne bi en réalité lii bu taxawee tey yàlla ci jëmmam la ko jaarale mu nekk nit ku oyof nit ku baax nit ku tabe nit ko am coloré ndax déggante nañu rek mu may ndokkeel ci sama bis bi wax dëgg yàlla mu nekk lu ma touché nag lu ma neex kon maa ngi koy ñaanal yàlla yàlla na yàlla kattanal ko yàlla may ko wér may ko gudd fan yàlla barkeel ko barkeel liggéey barkeel njabootam di wax tamit comme li nga wax rek sénégalais yëpp ci mbas mi nga xamante ne bii natt bu ñu yàlla teg la di ñaan yàlla mi ñu ko teg ñu ngi koy ñaan moom yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu ko yàlla teggil te mu gën ci ñun gën ci population bi di nuyu nag ñi nga xamante ne bi tey ñoom ñoo taaral jotaay bi suñu ko waxee mooy ki nga xamante ne mooy imam Souleymane Ngom wax dëgg yàlla man damay wax ne àdduna li ci gën a neex mooy bokk ak borom xam-xam plateau ndax Sénégal dañu toll ci réew la boo xamante ne bi réew mi wax sa xalaat la nee naa leen rek réew mi li ko yàq mooy wax sa xalaat réew mi nit waru te waxee xalaatam réew mi xam-xam lañu war a waxee kon bu ñu invité ay borom xam-xam soxna li ma loolu mbégte mu rëy la ki nga xam ne moo feggoo ci suñu wet tamit wax dëgg yàlla nekk koo xamante ne bii umma islamique bi dañ koy tiitaroo daara di ko tiitaroo mooy ki nga xam ne mooy yaa Zeyda Ndaat Diouf wax dëgg yàlla kon tey dañ leen di bàyyi rek ñoom ñu sotti fi xam-xam boo xam ne Sénégal yëpp dinañ ko jariñoo kon ñu ngi leen ci yaakaar ci yàlla jërë ngeen jëf soxna di jaajëfal ki nga xamante ni El Hadj Pape gis ngeen ko nu mu joxee kàddu yi di ko rafetlu bu baax a baax lu mu wax ci sëñ bi nag yaakaar naa dara doy ci nag dañ koy ñaanal yal na yàlla yokk ay fanam tonton Mbengue tamit noonu la disponible bi si nit ñi mu nekk tamit moom nit ku baax macha allah boo ko gisee rek bañ yi ngay jëkk seen mu di la encouragé moom tamit dama naa ko Mbengue Mbora yal na sa jàmm yàgg yal na nga yàgg jiite fi nga xamante ma di Chabiba TV noonu tamit dama daal di jël sama imam Souleymane Ngoma yaakaar naa ki mooy borom mamel de moom monsieur Sané ñoo bokk dëkkuwaay kon nag man damay am kontaan sax sama bokk ak moom plateau bi damay gën a sawar aoudu billahi samil alim min ashaytan irajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin sayidina wa xabibina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mbokk yu tedd yi
ñoo ngi jiital sant yàlla teg ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw bu ñu jiitalee loolu xanaa di feddali wëllëre si suñu wëllëre gi nga xam ne mooy Cheikh Abdel Fattah nga xam ni suñu wëllëre la waaye suñu sëriñ la yàlla boole ñoo ko moom lu yàgg ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara te di ko tatagal di également nuyu Njugo Mbeng bi nga xam ne itam loolu moo ñu booleeg moom ak itam techniciens yi nekk ci télévision Sabiba te muy Momar Gueye ak Mohamed ak ki nga xam ne itam tabaarakallah suñu mbokk la ci wàll yëpp di tabaarakallah Momar Fall Mor Fall ñu ngi koy nuyu moom itam di ko taragal di ko wàccuwaayam di la nuyu itam soxna si comme ni nga ko waxee rek tabaarakallah monsieur Sané su ma dëkkandoo la fële ca Mamel ñu bokk ci jumaa ji di fa yëngatu ci wàllu diine tabaarakallahu ay njabootam itam mën na leen joxoon ma doon leen jàngal diine kon nag tabaarakallahu boo taxawee ci émission bu mel du ko taxawee loolu dafay am cëslaay ndax ki nga xam ne moom la yàlla booleel moom nitu diine la kon ñu ngi lay nuyu yow itam soxna Xalima di nuyu itam suñu mbokk mi di ko ndokkeel itam tabaarakallahu Alaaji Faal ci njaboot ci seex yooyu nga xam ne moom la ko suñu borom bi tabaaraka wa taala jox yàlla sàmmal ko te may leen fan wu gudd ak seen yaay ba li nga xam ne mooy fursa ak li war am yépp pour mu war leen taxaw ci loolu ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi yàlla may ko mu mën ko mottali daal bu loolu weesoo ñu nuyu téléspectateur télévision wu Shabiba TV yëpp téléspectateurs yëpp ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara tey feddale suñu wëlër ak yéen tabaarakallahu kàddu yooyu lañ doon njëkk pour nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullah di daal di jaajëfal ki nga xam moo di imam Souleymane Ngom ñu ngi koy jaajëfal kàddu yi am na solo ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax daal di jox yaa Seyda Ndak Diouf yaa Seyda aywa aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa habibina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain kon mbokk yi ñu ngi nuyoo di ziyaara di jiital si nuyoo bi suñu kilifa comme ni ko ñëpp waxee Cheikh Abdou Fattah di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yépp di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu nekk ci machine yi ba ñu mën a jëriñ ci image yi muy Momar Gueye sëñ Modou Fall ak soxna Khadijatou Kubra Ndiaye di nuyu Papa Ndiouga di ko ziyaar di nuyu mbokk yi ma bokkal plateau bi muy Seyda Halima Imam Ngom sant bee ko yàq rek waaye macha allah ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar di nuyu suñu mbokk mi Oustaz Seck waaye Pape Thiam macha allah kon sëñ Pape maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziyaar di kontaan ci invitation bi di ñaan yàlla yan nañu yàlla defal jàmm defal ñu tawfiq wa taysir insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf yaa Seyda kàddu yi am na solo kon Khadija ñu ngi koy jaajëfal moom tamit mi ngi ci biir kër gi di feddali kóllëre saa su ne tamit gis ngeen ko émission soññe fu muy dikk ndax talaata bi passé dañoo ñëwoon pour soññ ñi nga xamante ni ñoo di jeunes yi ak waajur yi bokk na ki tamit ci wàllu comportement ci colin yéeg yi yépp maanaam wàllu éducation tey nag dañ koy daal di tënk bi mooy ñu xool ban solution lañ war a mën a jël surtout ndaw ñi ak waajur yi ba moo tax tey jii gis nga imaam a ngi nii taxaw mi ngi nii toog yaa Seyda ngi nii taxaw toog El Hadj Paba ngi nii ñu daal di bokk résumé lépp ñoom ñu wax ñu lan la ci diine santaane suñu paree nag ñu daal di soññaat ñi nga xamante ni tamit ñoo di askan wi parce que soxla nañu ki leen di digal soxla nañu ki leen di soññ soxla nañ tamit nit koo xamante ni tey da leen di wan maanaam jaar leen loo ci yoonu lislaam yi parce que léeg-léeg dañ naan waajur yi dañ naan ñoom amuñu jot saa su ne bu ñu koy wax rek mbir mi di gën a metti di gën a pire looloo tax nag ñu daal leen dajale ñoom it ñu nekk ay nit ñoo xam ne yàlla baaxee ay borom xam-xam lañu ay kàngam lañu nag nee naa leen kenn ku nekk ku ne nag na nga ci bàyyi xel te jàpp Shabiba TV xam ngeen ne en direct lañ koy def jeunes yi tamit bu ko kenn manqué ñëpp daal nañu concentré wu daal di fas yéene toog déglu leen ñu xel te bañ ñoo dégloo xol kon nag mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal encore tamit une fois daal di xuus nag ci émission bi li ñuy daal di njëkkee pàcc bu njëkk bi mooy ci colin yi doy waar goo xamante ni jéggi na dayu
ndaxte boo xoolee El Hadj Pape léeg-léeg ku solul pantalon déchiré mi ngi mel ni solotoo dara ku solul jumbax aawut mi ngi mel ni solotoo dara ku solul sufes mi ngi mel ni solotoo dara ku solul trois quarts mi ngi mel ni solotoo dara bañ nañ ko ba ci été bi dañoo génne robe yoo xamante ni trois quarts la léeg-léeg dañuy jël benn genre cuissard yu ndaw yooyu mooy di sufes yi jiitalee ko ak robe bi bu robe bi naawee kon amul ana la ngay nëbbati jàpp naa ne jigéen léppam awra la te loolu du jaay jigéen li koy jaay mooy mu ànd ak yiw ànd ak taaram ànd ak yaram ak tegginam gëm naa ne su boobaa di nga gaaw a jar waaye lii ma gis El Hadj Pape Sam façon solin yi daal doy na waar noo ko gisee. waaw alhamdulilahi rabbil alamin yow soxna Alima da nga laal ci point bu am solo. point bi nga laal nag dafa am benn pàcc ci population bi. boo xam ne ñoom lañ koy jagleel. te je pense que ne ñooñu pratiquement ñoom mën nañ wax ne sax ñoom ñooy majoritaire ci population bi ñoom jël nañ lu toll ci 75% muy la jeunesse. bu ñuy wax ci jeunesse nag mooy lu ñuy wax ci avenir u réew. ndax jeune boo xamante ne bi waajal na boppam. ay waajuram waajal nañ ko kooku war naa mën a jëriñ population. mais nag jeune boo xam ne ay waajuram waajalul moom it bi mu màggee amul conscience su xam ne moom même buñ ko waajalul daa war a waajal boppam. jeunesse boobu damay wax ne su penc mi yàqu su réew mi yàqu buñ ko jiiñ kenn nañ ko dem ba ci moom. moom dina bokk ci ñi nga xamante ne bii en réalité. ñoom ci acteurs yi la ñuy bokk. nga wax nag ci mbirum soññee je pense que dañuy def allusion rek pour éveiller aussi la conscience de la jeunesse de ce pays. ndaw ñi ndax bu ñu waxee ndaw wax nañu lépp dundu doomi aadama. nga wax tamit ci wàllu comportement yi muy wàllu colin bi. dafa am benn mag ndeysaan boo xam ne yarkat la daanaka mën naa wax ne dëkk ba mu nekk ku fa am doom moom nga koy jox moo la koy yaral ba macha allah nga am li nga bëgg ci gone gi mu soog la koo delloo. am jëmmi bis am benn kilifa goo xamante ne bii dafa yor ñetti tout tànk mu ne soxnaam daal tout tànk yi ñi ma gisee ci ñoom xam naa ne bu ñu amul yar ba ma gënal ëllëg mën nañoo sànq. waaye dégg naa ne am na ku ñuy wax imam Souley Ngom mu ngi ci dëkk bi ci pénc mi moom yarkat la nañu dem ba ca moom dénk ko njaboot gi mu yaral ñu ko bi mu ñëwee indi gone gu am ñetti weer imaam ne ko non avant mu indi ko am ñetti weer dafa indi xale bu am ñeenti at bi mu ñëwee imaam Souley daf ko xool ne ko gone gi day weesu na fu ñu koy yare mu ne ko looy wax ni yow kii ñeenti at dong la am mu ne ko maala ne gone gi weesu na fu ñu koy yare mu delloo kooku indi rakkam rakk ji am ñaari at mu ne ko kay de ñeenti at la amoon waaye kii ñaari at la am xanaa kii di nga ko mën a yar mu ne ko kii it weesu na fu ñu koy yare mu jommi jaaxle dellu ba këram jël gone gu am juróom benn weer ne ko waaw kii nag xanaa borom ñeenti at su weesoo fu ñu koy yare borom ñaari at weesu fu ñu koy yare kii de juróom benn weer rek la am mu ne ko kii it weesu na fu ma koy yare mu ne ko kon yow mën a yar jiñ lay bàkkee nekkul ci yow ndax bu nekkoon ci yow gone yi da nga leen mën a yar mu ne ko yow yaa leen tànnalul yaay bu baax ca tànn ba fa nga échec. d'accord kon nag loolu dafa am solo am na loo xamante ne bii responsabilité jeunesse bi la mais am na loo xam ne responsabilité waajur yi la ci wàllu comportement yi soxna Alima da ngay génn fii ci mbedd mi daje xale boo xamante ne bii jigéen la lam sol ci wàllu njëg dina mat 50 000 te boo ko pesé woon ci balance du mat genn wàll libre mu nekk lu yéeme nekk lu doy waar nit ñi dañuy dox fekk na tumranke nañu nit ñi dañuy dox fekk na def nañ yaramu neen te dox duñ ci rendre compte muy la jeunesse ñu toll ci jamono boo xamante ne bii nag jeunesse bi amatuñu repère jeunesse bi amatuñu référence wala ñu am ko ba pare nanguwuñu référence yi ñu am tey am na exemple yoo xam ne sax boo koy jox jeunesse bi dañ lay reetal mais am na fi ba tey ñoom ñoo nanguwul a dégg mais boo leen waxee ne leen roy leen ci yaa Zeyda Ndaat Diouf ñu ne kooku dafa tardé soo leen waxee roy leen ci ku mel ni soxna Alimatu ñu ne kooku dafa tardé dañ naan muuraay moo xewi lii nangam colin bi lii moo nekk en vogue lii moo xew ci jamono fekk li xew ci jamono musiba lay jural àddina bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne
nee na àddina bu jagee nee na buñ ko laaj kenn jiñ leen ko jigéen yàlla daf ko defal pouvoir bu mu defalul góor jigéen dafa am rôle ak responsabilité bu am solo bu muy joué ci société bi jigéen yàlla dafa wax ne jëmmam lépp daf ko war a sàmm jigéen léppam daf ko war a muur jigéen dafa war a warmal boppam jigéen dafa war a sutural boppam waaye jigéen ñi léegi dañ dem dañu exposer seen bopp ci population bi dañ dem ba léegi warma bi leen yàlla joxoon cër bi leen yàlla joxoon jigéen ñi dañ koo xotti sànni ko teg fële ak ñi ma ko sañ a wax waaye nag du ñëpp ndax olof yi dañuy wax ne fa ndox daan taa ba tey soo fa demee fekk fa tepp yi ñi daan baax ba léegi gi baax waaye nag colin gi ci réew mi jéggi na dayoo comportement yi jéggi na dayoo jéggi na dayoo ba jéggi dayoo goo xamante ni say biir wax am na loo xamante ni marqué naa ko ci bokk na ci jigéen ji mi ngi exposé boppam ni muy exposé boppam bokk na ci colin bi waaye day dem dugg ci sur internet mi ngi selfie boppam dugg na YouTube bu duggee YouTube am na benn site boo xamante léegi xale yu jigéen ñi dañ ko xewal te site boobu en tant que yaay sax yow da ngay tiit ci sa bopp ëllëgu xale yi mooy lan kon ñun lan mooy suñu devoir yaa Seyda. aywa mbokk mi dugg na ci point bu am solo ndax tey jii suñu bàyyi wàcc suñu ànd ba tey jii suñu gisee suñu doom yi di leen jaawale ak ay góor dañuy dellusiwaat rek ci li nga xam ne moom mooy waajur yi ndax lépp ci waajur lay dellusiwaat tey jii waajur bi xale bi sol jumbax aawut di génn wala xale bi même bu dee góor ba sol cëg daawun da génn yow yaa ko jëndal la mu sol soo ko jëndul yaa ko jox xaalis ba mu ko jëndee kon loolu yépp li ko indi mooy ca base ba la dañu war a njëkk a yar xale yi wax leen kan mooy seen borom jàngal leen diine jàngal leen ni seen diine digle ak ni seen diine tere ndax faaxidu shay laa yonti soxna alimatu waajur bu fekkee ne moom xamul diineem moom dèjà na xele ba di solo lu ko raw lay solo moom su boobaa moom du mën a yar doomam boobu merci kon li nga ñàkk mënoo ko joxe kon il faut waajur yi delluwaat si yàlla su dee lu ñu réere mbir la dañuy delluwaat ci fiq ba rek la Laxdari yi waxoon lépp loo xamul àtteem da ngay delluwaat ci ñi ko xam di laaj borom xam-xam yi man xaw ma sama diine kenn waxatu ko jànguñu diine xale yi ñun yaay ay tubaab lañ tubaab mooy kan kon ñun dañu war a xoolaat suñu bopp delluwaat ci la borom bi subhaanahu wa taala waxoon ne qu anfusakum wa ahlikum naara nañu fegal suñu bopp safara waaye fegal ko suñu njaboot ndax njaboot gi kat dénkaane lañ te borom bi subhaanahu wa taala mi la dénk njaboot googu bés dina ñëw mu laaj la ko foo xam ne fam la koy laaje amaana dootoo am secours bu lay dimbale ba nga war a mën a taxawee la nga waroon taxawee jamono ji nga ko waroon taxawee kon temps bi kenn mënu ko rattraper comme ni ko tubaab yi di waxee le temps ne se rattrape pas wala le temps ne se rattrape jamais noonu lañ koy waxee de ñoom Modou Fall aywa sukran voilà masha Allah il faut ñu góorgóorluwaat dimbale xale yi dimbale suñu bopp ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat mi nga xam ne moom la yàlla yónni si ñun moom day wax dëgg yàlla bàyyi lu ñu lenn mi ngi doon nettali si benn xadis mu ne sinfaani min ahli lam arahuma mu ne am na ñaari façon ci xeetam la ñu bokk ñaari xeet ñu façon nit yoo xam ne gisagu leen bokk na ca ñooñ ak an nisa kaasiyaat aariyaat jigéen ya solu ba noppi rafle comme li sama mbokk bi wax léegi da ngay sol loo xam ne valeur ba 50 000 la boo ko peesee matul liibar kon loolu mooy solu ba noppi rafle kon nañu gën a dimbale suñu bopp dimbale njaboot gi ndax xele bi kat si liñ ko yar rek lay dem te it xadis ba dafa ne maa naxala walidun li waladihi min naxlin afdalu min adabin xasanin mu ne waajur masta may doomam kado bu ngeen yar bu rafet mbokk yi kon il faut ñu dimbale xale yi balaa ñu dal seen kaw dañuy njëkkee suñu ñaaxaat suñu mbokk waajur yi ñoo mën a jàppale xale yi ndax xale bu amee base fekk waajuram moo ko fa def su boobaa du xalaat sax di génn sans mu sol lu jot waxuma laa nag di sol cëg daawun wala jumbax aawut jërëjëf parents yi yaa Seyda comme ni nga ko waxee rek El Hadj Pape ni mu ko waxee ñun yaay il faut que ñu am jot gi dina ci bokk parce que doom trésor la doom alalu yàlla la ni ngeen ko waxee ëllëg yolmal xiyaam dinañu laaj kenn ku nekk noo sàmmee sa njaboot kon war la ñoo farlu war a góorgóorlu xool njaboot gi teg leen ci yoonu siraatal mustaqim bokk na ci ñu leen di xamal seen diine ñuy xam ñoom ñooy kan ñu xam ci ñoom lu ñu bokk ñu xam ñoom fa ñu jóge mooy fan waaye bu fekkee yow yaa ngi ci biir kër yaa ngi sol sa baa sol sa benn bëdi takk la la neex
seen papa ñëw yow amuloo benn complexe yaa ngi koy accolade ci kanamu xale yi kon yow xam nga ormale maanaam comme ni ko olof di waxee da nga xotti orma gi sutura léegi amatul foofu kon xale bi jàppe na ne tey ji lii mooy dëgg te nañu am na benn affaire boo xam ne dañ koy fàtte des fois dama koy wax gis nga xale day copier rek lu mu gis yaakaar na ne moom mooy loolu mooy yoon dem nga ba ci wàllu solin bi kii sol jumbax a romb yaayam kii sol pantalon déchiré romb yaayam kooku moo ko jëndal parce que bu ko jëndaloon amaana du am fit wala sañ-sañ pour sol ko kon comportement yi war nañ ko xool gëm naa ne imam dafa mel ni jikko yi moo yàqu léegi waaye tabaarakallah seen thème bi tey am na solo ndax ñun jullit bi ko mooy inna diina rasulillahi fiihi lana xallul mashaqili dunyaha wa uxraha solution bi mën a am ci li ngeen di jàmbat nii ca mooy wàllu colin wala ci wàllu ay jikko ndax innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fiwum zahabat ahlaakuhum zahabu peuple bu mu mën a doon xeet bu mu mën a doon lañ leen di nawe seen valeurs yi mooy jikko yi bu yàqoo nag tabaarakallaahu lépp yàqu jikko nag ñun jullit li ñu gëm mooy diine la am parce que yonent bi alayhi salaatu salaam moom la yàlla jox exclusivité jikko yu baax yi wa innaka la ala xuluqin azim yaa rafet jikko la yonent bi la ko yàlla wax kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam préparé nañu loolu tàggatal ñu ko wax nga ko léegi soxna si wax na ko maana xala waalidun waladan min nuxlil afdala min arabin xasanin wuy jur wu ne na def ci boppam ne la muy jox njabootam comme cadeau bu mu koy defal di ko waaj la ca gën mooy mu tàggat ko ci yarul islam du voiture de luxe boo koy jëndal du yóbbu ko New York wala yóbbu ko France wala fu mu mën a doon la gën ca la ngay defal sa njaboot mooy nga tàggat ko ci l'islam mooy yaru islam loolu nag moo ñàkk te moom laa wax léegi ci waykat ba la wax ne inna diina rasulillahi fiihi lana xallul mashakili waaye duniyaaha wa uxraaha diine li yonante bi indi rek moo mën defar loolu parce que yàlla wax na ci alquran ne jox naa leen yére buy muur seen yaram boo xamante ne pour yuur seen yaram la kii waaye nag wa libaasu taqwa zalika xayr mooy ragal yàlla mooy jëkk te soxna si wax na ko léegi faaqidu shay'in laa yu'tihi nit mënul joxe lu mu amul kon nag way jur yi bu fekkente ne amuñu base amuñu tarbiya duñ ko mën a inculquer seen njaboot te dégg naa léegi ñu wax ko fi ne njaboot bi da nga koy tànnal ndey balaa muy judd mais dafa am ñu gën a poussé sax si li nga wax sëñ bi vraiment daf ne da ngay 50 ans avant muy judd avant sa doom di judd nga koy utal ndey mooy ka ngay jël da ngay xool ndeyam xool maamam xoolaat maamam ndax al madrasatu al ummu madrasatun isa aadata shaaban tayyiban agraqi école bi jëkk ci bu école mbedd laa am mooy ndey te xale bu juddoo li mu nàmp rek moom lay toqam di ko merci kon ndey ji lañ koy waajal balaa sa njaboot di juddu mooy nga tàggat seeti ndey ji ko war a jur ëllëg waajal ko ngir njaboot bi war a judd ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi sàmm bu ne yàlla dana ko laaj te ay sàmm ngeen da ngeen taxaw ci kanamu yàlla subhaanahu wa taala ëllëg mu laaj leen li ma leen dénkoon ngeen di ko sàmm nan ngeen ko sàmme kon problème boobu am dafa gën a profonde ni ñu ko foge ci colinu xale yi ci comportement xale yi loolu dañoo roy dàq parce que fa ñu jëlee la ñuy royee ñooñu amuñu valeur te ñun jullit li ñu gëm mooy alquran ak sunna ndax yonente bi nee na mooy defar nit kon pour nga mën a jox sa njaboot ay valeur ñun jullit li ñu gëm mooy delluwaat ci alquran ak sunna rek li yonente bàyyi dina ci am solo gis nga alquran ak sunna jooju noonu dañ koy foye te mu nekk loo xamante ni mooy njëkk te muy mujj kenn ku nekk tey boo wàcceeb liggéey dinañ la jullee ne doomu jullit la sëgg jullit ya lañ lay yóbbu tey jii bu ñuy jël séet di ko waral dina am ay saar yoo xamante ne dañ ko koy yabee tey jii bu ñu uufee doom di ko tudd am na loo xamante dañ koy tufli ci noppi ay saar kon ñun fu mu toll nii bu ñu ne dëkk jullit la ñu nekk ñu ne ñun ay jullit lañu kon ñu jullit yooyu dañ koo war a jëfee waaye ñu ban ko di ko mbubboo wala mu bañ a nekk suñu cati làmmiñ ñi na nekk suñu biir xol yi ñu xam ne ñun ñi ay jullit lañu ba pare tàggat ci suñu njaboot naat ci suñu njaboot wax leen lan mooy seen diine ak lan la suñu borom santaane am na magum gëmm yoo xamante ne tey jii xamuñu nu ñuy sangoo farata tey jii jigéen bu gisee mbaax comme mu nekk weeru koor lan lañ lay wax dañ naan la war nga kaa war a mën a continuer waaye ñàkk xam sa diine moo tax tey jii boo demee ba nekk ci weeru koor boo gisee mbaax doo sax woor
da ngay arrêté nga dem bañ na la balaa ngay togg boo gisee mbaax yow mii yaay yow mii papa wala yow mii nijaay war nga koo jàng nag dangaa war a sangu set ba pare doog a laal benn cin ndax lépp lu ci nit lekk lu nekk sobe la comme mu mel ni côté boobu suñu diine dañu koo war a mën a xamal alxuraan ji nga xamante ni dañ koy jël di ko fowantu dañ koo war a dëggal suñu bopp parce que boo xoolee tey ji nee naa leen jeunes yi li leen gën a yàq ci wàllu solin yi ci wàllu kaddu yi ci wàllu xeet loo mën di dégg ci ñoom bokk na ci tey ji télévision yenn xeetu film yi nga xamante ni dañ ñu koy tegal léeg-léeg ëllëg ñun ñu dugal leen ci loo xam ne da leen yee waaye lu leen yàq rek lañ leen di dugal ci jamono ji ñu toll ndax lu ñu leen di jàngal ni ñuy bëggantee boo gisee nit ba bëgg ko ba pare lan ngeen war a mën a jokkoo seen commence seen première pas naka ngeen koy war a mën a defee maa ngi jéggalu ci kàddu gi ay fóonante la ñuy def ay raayante la ñuy def te loolu dafa tegginewul lan moo ñu ko indil tey ñun dañoo xeeb suñu bopp complexe dañoo complexe bopp suñu bopp parce que tey jii suñu borom lim ñu sant wala lim ñu diggal ñun duñ ko def dañ koy wàccoo fu mu toll nii dañoo roy si nasaraan bi te nasaraan bi attention dem nañ ba ñoom ñi nga xamante ni xam nañ ne li ñuy nekkee du dëgg du yoon mais dañuy gis koo xamante day ñëw tuub si day ñëw jóge Sénégal day ñëw jóge bitim réew ñëw fi Sénégal mu ñëw tuub si léeg-léeg mu nekk murit wala mu nekk tijaan wala mu nekk ñaseen kon ñun dañoo war a mën a xool ne ñoom ñi tey ñun valeurs yi ñu am tubaab bi tey bëgg nañ koo am. waaw mais soxna Lima. imam dafa am lu xew. xam nga yaa Zeyda. nga am benn xar ci sa biir kër xëy suba dem jaay xar ma jënd ay saaku ngooñ. boo ko indee xamutoo koo koy jox. loolu nag dafa dal suñu jigéenu léegi. dañoo jaay seeni xar jëlee ko ngooñ. beneen aspect bi mooy ñoom dañuy daw mbon ba faf dugg ci foos dañuy doon daw xet gu bon la jigéen ñi doon daw imam di daw xet gu bon ba faf dugg ci foos dafa am ñu bari ci jigéenu réew mi ñu dal. imam oustaz dañuy wax ne jigéen matul imam waaye rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi imaamu ñépp ci àddina jigéen a ko meññ jigéen matul président waaye ku ñuy xàllil tey di la tóojal jigéen moo la jur kon jigéen moo nekk màngasiinu yàlla boo xam ne mooy xool lu ko neex mu def ko ci jigéen te bu koy def du rendre kenn compte jigéen nag moo war a def rétrospective ci boppam xoolaat boppam jël seetu xoolaat jëmmam xam ne li ko yàlla defal ci taar li ko yàlla defal ci ay ngëneel li ko yàlla defal ci ay xarbaax jigéen war naa jombale boppam di exposer boppam ci àll bi ndax tey sa baay day ku bon la degré xaste boobu ak sa yaay ku bon la bokkul yaay xas la ci doomam doom boo ko bëggee laa la tuddal ndeyam boo tuddee yaayam rek xas ka doomam kon donc jigéen ñi ñoo war a xoolaat comportement yi jigéen ñi ñoo war a xam ne ñoom dañu am ay nawle jigéen ñi ñoo war a xam ne demain dañu am rendez-vous avec l'histoire mooy suba ñaan nga yàlla am ay doom uuf leen yar leen am na benn waykat bu ma sa wax ne bàyyi gërëm naa la yow bàyyi ndax wutaloo ma ndey duñ may xase kon donc sa yaay day bi mu fiy jàng nii la daan def sa yaay bi muy jàng moo daan dugg fii sa yaay li la daan sol ci koñ bi sa yaay moo fi amoon comportement bi ba kenn ci bàyyi ak yaay yi buggul woon doomam di ànd ak sa yaay loolu xastit la ci jamono te jigéenu léegi je m'en foutisme la ñuy doxal nu ma neex laay def fu ma neex laay dem ndax àdduna loo xamul kañ lay jeex soo ko rombee daa war a neex ci yooyu la ñu nekk te loo xamul kañ lay jeex da nga cee war a sóor dee xam ne dee moom fraction de seconde bu ne dee mu sa kanam. ndax boo xoolee foofu dañ naan booy dund da ngay def yëfi kuy dund. dafa kuy dund. waaye boo dee ñu xam ne yow mii dee nga. dee nga mu mel ni terme yooyu noonu. waaw mais nag mais gis nga soxna Lima. soxna Lima mës naa dem Grand Dakar. mu ko fàtti mukk. soxna Lima benn xale bu jigéen di traversé tali bi mu ngi sol benn jean déchiré bu gàtt. teg ci sous-vêtement. mais yàlla ak na mu ko bindee oto yëpp taxaw nit ñii di wax ju ñaaw ju ne di ko teg ci kaw jaram ma ne gone yi léegi
ñeme gi ñeme bët sax dafa yéeme bët. fit yow lañ am. yow nga exposé sa yaram yaay maam ci mbedd mi nit ñëpp di la xool. mais gis nga bët El Hadj bu bon Pape noonu bët deew yëpp yàlla bu la yàlla dog gis nga exposition yooyu moo xew tant que exposé woo sa bopp rek jàpp nga ne yow fu mu toll nii nekk au top wallaahi au top fu mu toll nii gis nga ñuy exposé seen maanaam nasaraan yi ñuy roy ñooñ si plage yi lañ koy defee ñoom am nañu rusukaay yi ba lii nag jomb naa mais ñun amuñu rusukaay da ngay toog en famille ñëpp toog nga gis kii sol 3/4 kii sol su fees surtout ñu nekk comme ci biir ay Wakaam ak Parcelles ak non parce que dañuy jàpp ne ñoom ay tubaab lañu tubaab yow amoo maamu tubaab amoo bàjjenu tubaab yow yàlla dafa bind der bu ñuul la yow mi nga xamante ni tey ñun ay sër la ñu xam ay yëre yu baax la ñu xam lan moo tax ñuy dem bay jéggaan gis nga jéggaane gi ñuy jéggaan man dama koy remarquer à chaque fois heure bu may dox rek damay gis lu ma gën a yéem façon solin yoo xamante ni man dama naan déedéet est-ce que lii war a mën a nekk lan moo tax yaay di toog di seetaan doomam ñu bokk ndab li ñuy lekkee wala ñu bokk kër gu ñu jotaay bu ñuy toogee muy sol ay sufees wala mu sol ay 3/4 suñu waxee mu naan ñu naan noo def si toll ko def ko aayu parce que yow sànq El Hadj Pape li mu wax waxu dëgg la parce que kenn ku nekk sa palmarès dafa war a mën a riche bokk na ci nga am comportement yoo xamante day baax sol nga yiw lool sa yaay ak a yiwoon ak a baaxoon ak a maandu woon ak a jullite woon ay balaa may am lu ma naqari rek imaam nga gis koo xamante ni dëgg la jigéen war naa sol sax war ngaa sol say tay baas yu baax sa tay grand mbubb mais sol loo xamante ni tey jii dina génne sa forme waaye di nga ko muuraat waaye sol loo xamante ni yow di nga dem nga ba am 46 ans 47 ans ba jëm 50 ans ñu lay jaawale ak kuy doog am 18 ans. waaw soxna Alima da ngeen wax lu am importance foofu xam nga image dafa am importance. c'est-à-dire ni day soigner image am. malheureusement dañuy roy dàq gis nga seen série yooyu ngay faral di gis. série yooyu nga xam ne mooy faral am ci télévision yi. moom la ñuy boo xoolee sax léegi même théâtre yi nga xam ne moom la Sénégalais yi di jouer léegi. série yooyu la ñuy copier di ko jouer ci wolof. gis ngeen jamono yi coow li ni mu baree. parce que bëgguñu tudd sax pour di blessé di kiwu jàmbur. mais junj doy na borom xel. yooyu nag tey mooy lu mel ni li ñuy wax la nouvelle colonisation. tubaab yi dañu muus. parce que alxuraan moo ne wala tarda ankal yahuudu wala nasara xataa tattabi'a millatahum wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruudukum an diinikum waaye in istata'u la wax ñooñu ñu tudd ahlul kitaab yahud ak nasaraan yàlla daf na yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñu la mas a gërëm du ñu mas a bëgg seen diine lu dul da nga bàyyi milla islamiya yoonu islam nga toppaleen wala tarda ankal yahud wala nasara xataa tattabi'a millatahum bi ci des wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruudukum an diinikum mais in istata'u duñ dañ di leen xeex ba génne leen seen principe pour diine bi ngeen doon dudd mais buñ ko mënee nag mooy boo leen taxawulee parce que ndaw mooy avenir u peuple dis-moi quelle jeunesse que tu as je te dirai quel avenir tu as ou peut-être quel peuple tu auras gis nga boo demee ci suratul Kahf yi yàlla nga fay wax ay ndaw innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim istiqaama mooy taxawaay kon taxawaay boobu bu amul bu jeunesse bi yàqoo lépp day yàqu parce que ab réew pour ñu taxawal ko jeunesse bi lay dellu il faut mu am une jeunesse saine mais jeunesse malsaine bu amee ci am réew moomu parce que ay valeur bu doon la góor ga waxoon ne bu doon Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum laa déggoon mu koy wax yàlla na yàlla yokk leeram mu ne su doon alal ju bari mooy tax nit noppalu kon tubaab noppalu su doon réew mu jàkk mooy tax nit noppalu kon tubaab noppalu alal ju bari réew mu bari mu jàkk loolu defarul am réew nite insaniya yàlla loolu la bëgg si doomu aadama mooy nite mooy nekk nga nekk humanisme parce que yàlla loolu tax mu bind la dafa bëgg nga mat li mu la doon kon nag yooyu valeur buñ ko amulee duñ dem te xale yi tey yooyu la ñu manqué te wax nga ko léegi c'est-à-dire parents yi ñooy wane ay comportement yu exemplaire yoo xam ne seen njaboot yi parce que waajur mooy miroir mooy seetu waajur doom kon moom moo war a wane lu tax doom ji xool ci ay comportement am ak waxinam ngir ëllëg itam tabarakallah tarbiya boobu valeur yooyu mën ko inculquer mais waajur wi tamit mu nga xam ne loolu benn sharika rek la ko mën a jëlee te mooy sunna alquran sallallahu alayhi wa sallam li yonente bi bàyyi sallallahu alayhi wa sallam rek la ko mën a jëlee kon nag ñu xam ni
tabaarakallaahu kenn ku ne pour comme ni ñu ko waxee am wax nga ko dafa naa yàgg junjë léegi góor gu ñuy wax rek jigéen moo ko taxaw Sayyidatuna Khadija ku ne xam na ni mu taxawoon ci gannaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam derrière tout grand homme il y a une grande dame ku yegg rek ku mën a réussir sa mission rek jigéen moo la jàppale kon jigéen ñi nañu xam ne ñoom ñooy borom kër yi góor ñi dañuy dem liggéeyi daani seen doole ñëw andi ci kër gi mais jigéen ñi ñoo war a defar kër yi kon yàqu-yàqu bi nag benn jigéen bu yàqu moo gën a garaaw téeméeri junney góor yu yàqu parce que la muy yàq ci ab ay génération moo bari kon jigéen ñi am nañu rôle bu rëy bu nu war a def ci defaraat loolu parce que ab jeunesse bu yàqoo rek lépp yàqu la jeunesse bi moo bëgg a yàqu tabarakallahu waa di ka santaat bu baax a baax sunu imam li mu wax am na solo dama si jël ñeenti ponk bokk na ci nee naa la fii ku ñu fiy tàntal ku nekk jigéen na la jur ku ñu fiy sukkal di la raam jigéen na la jur te jigéen war naa xam valeur am war naa xam mooy kan parce que yaay jur yaay nàmpal yaay boot yaay teete yaa koy wan yoon wi kon jigéen liy rôlam mooy moom mu jaar fi nga xamante ni mooy ci yoon bu baax dama koy wax ne saa su ne parce que kenn ku nekk da nga am relais tey ñun suñuy waajur dañoo yar fañ ñu waroon a yar kon nag force que dañoo war a mën a jëlaat relais bi jël suñu njaboot ñu téyew ko nañ ñu téyew pour bu subaa ñu bañ ñoo xas ëllëg ndax suñu yaay macha allah gàcce ngaalaama fu ñu tuddee ñu baax dañ leen fay tuggee parce que dañ naan jàmbaari jigéen lañu kon nag jàmbaari jigéen yooyu ñu nekk tey jii nañ si nàmpatal suñu njaboot waaye déeg-léeg pattiral gi dafay bari ci biir kër yi tey bu fekkee doom dafa def dara yow yaay peut-être mu toll ci 18 ans génn na am na góor goo xam ne mi ngi koy fréquenté mu ko defal lu nekk yaay tey yaa ngi soxla yaa ngi am problème mu 10 000 francs mu ñëw jox la 25 000 xam nga doo wax bu ñëwee sañse ba jekk danga naan ko macha allah sa sañse bi rafet na waa xoolal sa jiin bi nu mu jekkee ah waaw foo doon jëndee lii au lieu que yow yaay nga corriger ko wan ko ne ko du fii nga war a teg sa tànk xaalis bi fan nga ko war a jëlee pourtant man maa la ko war a jox wala sa papa waaye yaay du def loolu am na façon yaay yoo xam ne duñ ko def gis nga su papa ñëwee dañ naan pat noppi duñu mu mës a ŋaang kër ga di xar saa su nekk demal ak dikka dem mu mel ni tulleeg male te papa day xëy 5 heures du matin wàcc presque ay 23 heures talul lekk talul naan ngir njabootam waaye yow mi nga xamante ni te yow yaay nga nekk ci biir kër sa rôle lan la jëlal njaboot gi nga téye ko ñu nga xam ne lan mooy valeur yi njaboot comme imam nañ ko waxee noonu laa lay dëggal nga ne jigéen ñi yooyu nay des ci biir kër yi papa yi dañuy xëy dem wuti ji gis nga papa yi bu ñuy xëy di wuti ji nan leen sàmmal njaboot gi te ñuy bañ pattiral gi ci biir kër gi su ma waxee tey sama sëy tas déedéet sëy ba du tas de mais heure boo waxee tey ji mi ngi defaru te mi ngi baax ëllëg xale yi dinañ ne sama yaay kat du ñu nëbbal dara kon booy boo ñu jóg façon solo ñu teg ko suuf façon kàddu ñu teg ko suuf yaa sëy daa gis nga ko noonu daal mbir mi doy na waar ah. mi ngi noonu soxna Alima comme ni nga ko waxee damay jël si waat foofu rek ndax arab dafa naan almaratu mooy yar genn wàll ga des kon yow su dee genn wàll gi yow la yow yaa war a yar genn wàll gi des yaakaar naa kon yaay société ba kon jigéen mooy société bi nag li mu war a gën a taxaw mooy mu am kersa ndax alxayaakat min al iman lañu gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañu yàlla subhanahu wa taala roy la fa ne isa lam tastahi fasna ma shi soo demee ba amatoo kersa rusatoo defal lu la neex est-ce que defal lu la neex boobu def la libéré rek parce que boo defee lu la neex moo gën déedéet amatul pexe mu ne la defal lu la neex maanaam ku amatul kersa daanaka lu la neex rek ngay mën a def loo jiri xem nga ko kon waajur yi seen bopp ñoo ñàkk lu ñu war a joxe ndax ki nga xam ne comme ni nga ko waxee sànq ca kër ga lay akolaadante lépp lu muy def lu ñu waxoon daaxiliya yëpp ñoom zahiriya luñ koy def lépp lu waroon nëbbutu si biir mu ngi si biti te bu ñu fàtte ne nag borom bi ñu sàkk moom moo ñu gënoon xam suñu bopp moo ñu gën a xam ne jigéen jamaa la ba taxoon mu ne ñu yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin mina nisaa taqaytunna yéen jigéen yonent bi bu ne jigéen yonent bi ñan la ñépp lay wax rawatina jullit ñi du ngeen comme n'importe quel jigéen su dee kee ragal ngeen yàlla la si teg waxul ne bu ngeen ñàkkee kersa de ini taqaytunna la
mu teg si na falaa taxda'na bil qawli fa yatma'a allazi fi qalbihi marad. ki la tere ngay wax di charmer di attirer est-ce que kooku dawul la fitna boobu ca wax la commencé jàngalee. na nga war a waxee na nga war a xoolee na nga war a jëfee. loolu la islam njëkk a woon. bi ci des mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit borom bi di ko jàngal ci ne jigéen bu amee fu mu jaar fi ka yàlla sant rek. valeur am fa la ne. ca aaya ba mu ne ko yaa ayyuhan nabi qul li azwaajik wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin. soxna ya la ko njëkk a digal yow Yonent bi waxal say soxna. il faut ne fa lay mu ne wa banaatika say doom. kon bu ko yarloo. yemu fa mu ne ko wa nisaa'il mu'miniin. jigéenu jullit yëpp. yudniina alayhinna min jalaabiibihinna zaalika adnaa an yu'rafna falaa yu'zayna. kon jigéenu jullit bi bu toppee li ko yàlla wax mu ne Yonent bi waxal say doom say soxna jigéenu jullit yëpp nañu muur seen yaram yi. dañu jël seeni jalaa bi teg ko ci seen kaw bopp ba mu wàcc seen dënn ndax loolooy tax ñu xàmmee leen te kenn du leen lool aja alima ci muur yaramam ba mu daj nga romb góor ne ko salaamaaleykum du la ne pis de du xalaat jox la loxo di wokk sa loxo de du la xalaata wax lu mu la war ta wax loolu mooy tax ñu xàmmee la te kenn du la lor. waaw mooy tax ñu xàmmee te kenn du ñu lor côté boobu imaam léegi-léegi sax dañ lay jaawe ne kii meer la. da nga gis tey koo xamante ni na la leer ne moom moo la mag. mu ne la meer mais kenn ku nekk loolu ngay ñaan yàlla yow mi nga xamante ni da nga muur say cër jëmmal sa bopp kooku yow lañ gën a jox cër. xoolal léegi fu mu toll nii léegi-léegi nga dugg ak mag moo xamante ni bopp neen lay def te sunu borom dane bopp neen kenn du ko def heure boo defee bopp neen rek malaakal yërmaande du fa wàcc. te am na loo xam tey bu sa benn pepp su bu waddee rek sa bopp buy metti la lay juru ba illaa yow mi dini léegi nga dem ci sëriñ tey jii mu ne la deel saxoo nga ne ko man daa sama bopp bi day metti fu ma mën di leen sama bopp bi day metti façon garab bu nekk naa mun a xam nga lan mooy garab bi mu ne kaa mu ne ko deel muuru bëri na ci jigéen ñi nga xam dañuy muuru lu bëri majeure partie bi yépp lii moo tax maanaam dañuy dem war a faju gi sëriñ bi ne leen dee leen sol lu yiw dee leen muuru kooku mi ngi lay sàmm te si biir sàmm googu mu lay sàmm dangaa war a xam yow yaay kan bokk na ci dalay moytandiku si wàllu solin yu bon yi léegi-léegi ñu ne kii rab da koo dugg léegi-léegi ñu ne jinne da koo dugg léegi-léegi ñu ne saytaane da koo dugg lan moo koy indi mais danga xam ne jumbax ci la lépp nekk nga nekk jigéen war a jur dangaa war a xam ne loolu awra la danga kaa war a muur war koo sàmm ndax lépp mën na ci dugg léeg-léeg nga gis nit sëy ba sëy lu yàgg mënu fexe ba am doom fu ne lañ ko ni mais xoolaatal yow ba nga nekkee ndaw façon solin yi nga daan sol moo tax comportement dafa baax ci doomu aadama ñuy wax lépp waaye ëmb yaakaar naa li ko ëmb lépp mooy jikko te jikko nay rafet yaa sëy daa wax na ko nit dafa war a am kersa surtout jigéen ndax jigéen yàlla daf ko ormal daf ko suturaal moom mooy magasinu yàlla te jigéen yàlla dafa am foo xamante ni daf ko fa teg pour lan ñun wàcc suñu yoon pour lan ñun ñuy perte suñuy valeur yi bokk na ci nga respecté sa bopp xam yow yaay kan xam li nga doon nga nàmpatal sa njaboot ba bu ëllëgee kenn dina accim. waaw xam nga soxna Lima accim boobu soxna jaariyatullaahi góorgóorlu na ba amul doom ñu naan accim. macha allah. ndax boo xoolee Serigne Touba radiyallahu anhu bi ko noonu lislaam yi sonale ñu jéem mu të boole ko gaynde lu ne ci histoire dañ ko exposé teg ñu ne kii lan moo ciy pexe am benn tubaab bu jóg ne nañ ko posone ñu ne ko jéem nañ sottiwul ñu ne nañu ko fetal ñu ne kon histoire dootuñu bàyyi ñu ne léegi lu ciy pexe am benn ci tubaab bi ne leen kii nañ ko imposer suñu culture buñ ko imposer suñu culture dinañ ko fàttaloo diine am kenn ci ñoom koo xamante ni bi dañ ne nañu lakk xasida yi lakk kaamil yi keneen ki ne ko loolu du idée ndax xasida yi kaamil yi ci dënnam bi loo ci lakk dina ko bindaat mu ne ko nag kon nañ ko imposer suñu culture te loolu tubaab bi waxoon ne nañ ko imposer suñu culture jubluwuñ ci woon Serigne Touba waaye ca ginnaaw Serigne Touba lañ ci jublu woon mooy ñun ñii tey mooy tey tubaab bi imposé nañu culture am culture bi mooy tubaab bi fexe na ba tey su ma solo yëre yu rafet su ma génnee dañ naan ak tubaab bi te pourtant yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo exigé nit di sol yëre yu baax moo exigé doomi aadama di am comportement bu correct mais tey
duñ la wax ne la pourtant xool leen ko ak l'islam yi même boo solee costume cravate bu rafetee sax dañ laa war a wax ne lii diine nangu na ko waaw moo ko indi fu wallahi lawla nabi waaye léegi rasulullahi ma urifat xadaaratun sha'nu xal ikraamu lil ghuraba imagine diinun bi wa'in wa ta'birun lahu asarun fi kulli qalbi labibin yafhamul xutuba masha Allah lawla nabiyu rasulullahi tigi ma urifat xadaaratun sha'nu xal ikraamu lil ghuraba allahu akbar civilisation buñ la mën a wax bu mu mën a doon bu ne yonent bi alayhi salaatu salaam ak moo ko indi waaw xam nga yow wax ay dalil dafa am solo te wax loo xamante ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dund na ko wala ay saxaabam dund nañ ko dafa bokk ci dëgëral kat bi doomu aadama xam nga buñ fi jógee Alima yaa ngi wax tànk ci wàllu comportement bi gis nga maa ngi la wax benn affaire gis nga weñ gu ñuul micro yi boo xoolee weñ gu ñuul am na ci sa verre yi nga sol weñ gu ñuul am na ci big bii ñuy bindee xalima gi ca cat ba weñ gu ñuul am na ci caméra yi weñ gu ñuul am na ci chaise yi nit ñi di toog dafa am weñ gu ñuul àddina weñ gu ñuul moo ci ëpp solo waaye moom lañ gën a doyodal xam nga lu tax parce que dafa late foo romb gis ko fa te moo ëpp ñëpp njëriñ waaye xool leen jamaa ni mu amee valeur xoolal or ni mu amee valeur parce que dañoo jafeel seen bopp ku jafeel sa bopp rek am njëg léegi nag jigéen ñi dañoo expose seen bopp yaa ngi wax sànq ci image léegi bu njëkkoon dañu ko daan nettali ñun ba ñu gën a nekk tout le temps nga xam ne ay fukki at lañ am xaw nañoo dund lu mel noonu mooy jigéen bu la mësaan a romb sax ñu baal ma ngelaw ëff tànkam nga gis yenn ci cëram rek góor ñi dañ daan am problème mais léegi jigéen day futteeku di dox ci mbedd yi góor du ko sax lijjanti du ko sax sentir loolu nag jigéen ñu ngi perte seen i valeur jigéen ñoo war a xoolaat seen bopp xam ne li ngay exposé ci mbedd mi loolu ca biir néeg ba la waroon a xewee ndax góor boo ko ne maa ngi nii ci mbedd bi mais jaratul nga dit jaratu ko soxna Alima si biir exposition boobu fu mu toll nii corona bi moo tax ñu kii plage mais plage yi léeg-léeg da nga ci daan romb loo xamante nii yow da ngay saxru si yow muy jigéen parce que léeg-léeg su fees diggante dinañ dox distance boo xamante nii dinañ dem fi ba Petersen sol fa benn jumbax aawa ak benn su fees xam nga su fees yi mooy comme xale yu góor yi li ñuy caleçon yi ñuy jiital ñoom yooyu la ñuy dox je m'en fous la ñuy doxalee ba pare li ma si gën a remarqué mooy dangay ànd ak sa yaay ci boppam moom moo lay guider ko ci côté boobu xam ne tam mu lay guider am na ay góor ñoo xamante tey ñu ngi si plage bi maa ngi lay jaay foofu di la jaay foofu di la exposer foofu waaye man jàpp naa ne yow mii yaay war ngaa war a jox sa doom kersa ba yenn du am fit pour bul ko def looy wuti plage taw nga sa biir kër waxtaan ak ñoom taaja leen ataaya nga indil leen benn débat bi nga leen indil mooy jigéen ju nekk war naa xam bopp maanaam jàngal leen lan mooy àdduna sànq El Hadj Pape nu ñu koy wax ci kaw ci biir yi wax dañ naa war a tànnal yaay yow nga ne ko bokk na ci juróom fukki at ci lañ la war a tànnal yaay gis nga kàddu googu ne ak a nekkul réalité dañ laa war a tànnal yaay dañ laa war a tànnal baay ba bis bu doom juddoo ba mu màgg ba toll ni nga toll ba nga def ci moom ay valeur kenn du ne accim waaye léegi tànnatuñu yaay tànnatuñu papa xam nga lu ñuy tànn bu dee yaay beauté macha allah taay bi jekk na am na charmante na mën na la accueillir présentable na loolu rek bu dee góor gi ñu ne macha allah ak am xaalis ak mën a teral doomu aadama ak mën a sañse xetu parfum foo toll di ko dégg si oto bi muy gaare ci buntu kër gi nag te yow mun naa ne léegi location de voiture am na habillement am na nga ñëw bu dee parfum bi jar 50 000 soo demee si benn sa jigéen ju mel ni Alima rek El Hadj Pape ci am ne toqalal ma tuuti te dafa war a am sama benn copine bu ma war a dem seeti ji war naa faa war a mën a jaayu wanewu fa xam may kan su ko defee xale bi dina miir pour war a mën a nangu léegi nag ci loolu nga am yaay ju mel ni Alima bëgge loolu nag gis na la nga gaari oto ci buntu kër gi gis na nga xeeñ yaa ngi sol jasineer nga joxe 10 000 boisson nga ne boisson 10 000 boisson ñu lay jox weccan nga ne déedéet garder boobu yaa ngi koy xëcc di ko corrompre pour bëgg yow ñu may la ko te imaam ma ko lebal 10 000 léegi nag yow bu fekkee ne côté boobu nag dem nga ci nga jàpp ne nag imaam daal di ñëw nga ñëw daal di gis imaam ci biir koñ nga ne ko imaam man de gis naa sama doom ji ku baax a baax war naa ko kaa war a mën a may
yow xamuloo lu muy liggéey xamuloo fu mu jóge jéemoo gëstu dara xam nga li ngay gëstu mooy intérêt personnel bi tey ji bu ko takkee war na koo lang gu riche war na koo jox premier cadeau war na koo yóbbu si benn villa te loolu yëpp tamit coono lay doon ci moom mooy lii rek tey moo koy andi exposition yaram sol lu la neexee wax lu la neexee dox nu la neexee loolu moo fi am ci jamono ji pour ñu war a mën a xool imaam liy xew li lislaam bi santaane ak diine ñu war see ñaar suñu njaboot bareetul de. soxna Alima li nga wax xam nga dafa am ko wax ne pourquoi les femmes charmantes épousent-elles toujours des hommes insignifiants. ñu ne parce que les hommes sages n'épousent pas les femmes charmantes. parce que jigéen bu demee ba lii woon valeur xam nga yonent bi alayhi salaam moo ne. jigéen ñeent lañ koy laaj. ñeent rek la ko yàlla laaj ëllëg yawmal qiyaama. julli kooram ndax sàmmoon na boppam fooyowul boppam. ak sëy bi du mu ko sëyee. ndax toppoon na ndigalal jëkkëram. jigéen bu réussir yooyu mucc. te yonent bi yaa ko wax léegi. jigéen bi nga wax ne ay qualité physique moo la ci neex. da nga gis ne dafa rafet dafa jekk dafa mel nii. yonent bi avait attiré attention wu jullit bi de. te mooy iyaakum wa xadra addim. yonent bi nee na mooy tuddakul ma gàncaxu sën. gis nga tey boo demee ci sën ba fa ñuy këppa mbalit. da nga fekk naajoo wala kànj bu sax wala kii mais doo ko dagg di ko togg. parce que fa mu sax la. mooy jikko jigéen bu amul jikko bu baax. yonent bi nee na moytu ko. ndax bis boo ko andee sa kër mën na sànq sa kër. gis nga ne rafet na jekk na ci yow nga takkoo ko andi nga sa kër mu tas sa kër. mooy xadra addim. kon nag bul dox ci mbedd mi rek gis jigéen mu am nu mu amee d'accord nañu tàmm jigéen taar mën nga ci tàmm mën nga tànn mais na fekk ne la jiiku wax naa ko ci aaya bi ma njëkk a jàng ci tàmbali bi mooy tout ça yàlla nee na ngeen na wàccal naa leen yëre yu muur seen yaram mais yëre ragal yàlla wa libaas taqwa zalika xayr te mooy na nekk ne d'abord ragal yàlla jiitu na ci moom. am na jigéen sax ñuy sol ay yëre yoo xamante ne xëy na ay tenue indécent la sax certes parfois mais am nañu ay valeurs yoo xam ne boo leen daboon mas naa dégg si Serigne Moussa Bassi mu nettali ne. am benn mustarshida bu mas a sol yëre. mais seetlu na yëre yu xaw a seere ci yaramam mu jigéen di dox. góor gi ñëw nuyu ko rek mu sukk mu ne waaye désarmé nga ma waay. désarmé nga ma. ndaw si ne ko loolu laa si jublu woon c'est-à-dire fekk na lan ne woon ca biiram jiitu mooy jikko yi parce que itam nit mën na sol yére yu yiw te fekk jikkoom baaxul kon nañu ko defaral jikko yi ba pare bu ko defee moom si boppam am na foo xam ne bu fa tolloo moom laa wax tàggatal bi dañu koy tàggat tarbiya yooyu ñuy def tarbiya nga xam ne ak tarbiyatu wa taalim wa riaya fi mujtamail islamiyin mooy tarbiya sàmm yar ci dans une société boo xamante ne islam a nga fay daw wala société boo xamante ne boog dafa nekk si comme ni ñu koy waxee bu laïque la mais moo xam parce que tamit ñi nga xam ne dañu dëkk ak ñoom ci réew bi bu leen fàtte ne islam ne ne al yawma uxillu lakum at-tayyibaat wa ta'amu lazina utul kitaaba xillun lakum wa ta'amukum xillun lahum muy ahlul kitab yàlla nee ne daganal naa leen li dagan ngeen dund cohabitation bu rafet muy juif wala chrétien ñoo dëkk mais nag liñ la wax mooy booy roy yonent bi ngay roy mais lii dagan te ñoom ñu amee ko dagan na maanaam boo amee xaritu chrétien man nga dem fréquenter ko man nga dem bu la joxee ceeb nga lekk bu la joxee ganaar liñ la bañ kañ mooy lu mel ni naan sàngara lu mel ni lekk mbaam yooyu nga xam islam tere na ko kon nag l'islam bañul cohabitation dëkkin parce que mën ngaa bokk ak koo xamante ne yéen dëkk si gox bi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne lu sax dëkkandoo mooy njëkk kër waaw aljaaru tabarakallah kabla daar kon nag mën nga am dëkkandoo boo xam ne bokk leen diine waaye am na ci koy rafet islam bañul ngeen ànd bu rafet li muy bañ kay mooy roy loo xamante ne sariatu Muhammad yéen a ko bañ kooku moom ak jullit du ko def kon jigéen ñi nañu xam ne am nañu rôle bu rëy ci problème bi nga xam ne moo posé wu actuellement ci société bi mooy seen njaboot yi ñu war a góorgóorlu tarbiya leen waajal leen tàggat leen ngir ëllëg ñu mën a nekk ñoo xamante ndax mu jëpp sa mu réer gàcceel dama koy wax samay doom nga baal ma rek tuuti soxna Alima sama doom bi jigéen dama naan la doom bu góor dama koy wax ne que man li may jaaxal yow damay jàkkaarloog yow wax la li ma lay wax yépp nga génn def li la neex maanaam dama lay wax nga may xool si bët nga ne papa waaw ba pare yow nga def li la neex ma ne ko man je me rappelle bi ma nekkee ndaw bu ma daan dem sama morom yu góor yi su ma yaay daf ma daa wax 9h na la fekk nga ñibbisi wala 8h30 bu ñu toogee di kii man maay attaaya wala def lee mais heure bu ne ma laaj ban heure bu jot heure bu ne ma laaj heure bu jot gisa buy jege rek taw naa dem mooy yoon sax dañu yeroon yar boobu papa bi am cër ci ñun yaay ji am ci cër ci waaye papa voisin bi am cër ci ñun nga xam ne tey doomu sëriñ ki doo ko gisee mu def lu loolu boo ko corrigé bu ñëwee da koy dolli loolu bu ma gisee sa doom mu def lu dul noonu ma xalima
soxna si gis ko da koy corriger bu ñëwee yow da nga koy dolli mais loolu moo amatul looy tàggatoo oustaz. tabaarakallaahu xanaa rek di gërëmaat mbooloo mi nga xamante ne mooy suivre émission bi ci Chabiba TV waaye yow itam Alima ak Pape Thiam ak soxna si maa ngi leen di gërëm yi bokkal plateau bi seen débat bi am na solo lool xëy na sax temps bi moo xat mais waajoon nañu pour développer lu gën a yaatu loolu daal mais al innal umuru bi xawaatimiha mbir moom synthèse ba ci am solo li ñu fi génne yàlla na jur njëriñ rek amiin amiin ndax yonente bi alayhi salaatu salaam ne la an yahdiya bika llaahu rajulan waahidan xayru mina dunya wa ma fiha benn nit ku ko dimbali mu defaral ko orientation mu xam moo gën àdduna ak li ci biir kon bu fekkee ne li ñu fi wax mën na dimbali benn nit nga xam ne jihaad la kon yow mi nga xam ne yaay diriger émission bi di soxna Alima ñoo ngi lay ñaanal yàlla di la gërëm di sant vraiment ci taxawaay bi di gërëm itam ki nga xam ne moo tax nga mën ko def muy suñu mbokk moom di Insa Sané ñu ngi koy ñaanal yàlla ñaanal mbooloom yépp delluwaat gërëmaat li ma la wax si Abdel Fattah ak i techniciens yi nekk ci Chabiba TV commencé que sëñ Juga mi nga xam ne mooy seen responsable ak Mor Fall ak tabarakallahu Momar Gueye Mohamed ñëpp ñu ngi leen di gërëm daal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf ki nga xamante ni moo di suñu imam Ngom imam Souleymane Ngom kàddu yi am na solo sant nañ la gërëm nañ la macha allah tey ji gis nañ ni nga duggee ci biir kër gi am na solo am na loo xamante ni jàngat man boog jàngat naa ci lu bëree bëri mu mel ni sànq li nga doon wax 9h bu jotee man sama doom loolu laa ko daan wax xam nga lu ñu koy tuddee kooku ginaar la mais ba tey baax na sax parce que moo tax ne pour bu subaa mu xam ne yow mi li nga koy bañal dem nga ba ci ne voisin bi tey mun naa jël sa doom dóor ko waaye tey bis jamono ji ñu toll nii bis boo jëlee doomu jàmbur dóor police ak tribunal dina la ca fekk ak convocation c'est dans la totale. aywa macha allah soxna Halima. dëgg yàlla débat bi am na solo. waaye olof nee na lu neex du doy. waaw dëgg yàlla doyaluñu. non yoon yamul ci benn sax. waaw incha allah kon xam naa rek di gën a ñaaxaate. waajur yi. comme ni ñu ko waxee woon ci commencement bi. waajur nañu góorgóorluwaat ci yar xale yi. ndax njaboot gi kat njabootu yàlla lañu. te yàlla moo yëkkati lu toll ni yar dénk la ko yow mi jigéen. ndax gis na ñëpp nag bàyyi leen fa ñëw jox la ko yow mi jigéen. kon nga war a xam ne loolu. faveur bu la yàlla defal la. nga war cee def nag sa kéemtalaay kàttan bu mu ëllëgee yàlla kontaan ci yow. xale bi kontaan ci yow. ndax ku fi yarul doomam ku nekk nag di bañ mu jooy. bés dina ñëw doom da lay jéb ba ko jox pistolet mu dóor la ko. ndax am na lu ay moromam am te moom xañ nga ko te yaa ko toppoon sa la ko neex bañ koo topp si li gën. ndax xale xamul dara mu mel la dañ koy dimbale. fi nga koy dimbale nag mooy fi muy meree bay fudd nga wax ak moom la nga war a wax moom na dee sax waaye na def li nga wax rek. su ëllëgee dina xam ne sama papa mi wala sama yaay mi lii la ma bëggal woon. mu daal di gërëm ay waajuram kontaan si ñoom. kon ñuy jaajëfal bu baax mbokk yëpp di gërëm soxna Alima bi nga xam ne moo ñu invité. di nuyuwaat ñëpp nag di leen ziar di jaajëfal sëñ Abdou Fatah mi nga xam ne moo ñu ubbil place bu mel nii nag ba ñu mën ci jottali li nga xam ne mooy suñu ay message di ko jàllale si àddina bi yëpp macha allah ñu koy ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér di jaajëfal suñu càmm ñi si biir sëñ Momar sëñ Modou Fall sëñ Mouhamad Habib waaye ñu leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal imam di ko gërëm di ko sant ak sama mbokk oustaz maa ngi lay gërëm di la sant di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw gis ngeen ko yaa sayda ngoog ci biir kër gi di ko wax kàddu yi am na solo am na teggin tey na te lii la ñu soxla xam-xam bi tamit macha allah di koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ak sutura si barke Seydina Mohamed daal di joxaat El Hadj Pape Thiam. waaw alhamdulilah soxna Alima wala fi dañuy wax ne li duuf ci nag li xajul ci cin li wala boo ko ci naree xaj-xajal cin laay këpp waaw ci ñun ñaanuñu yàlla cin li këpp waaw en tout cas imam wax dëgg yàlla Souleymane Ngom yow déglu nañ la waaye dégg nañ la mooy li may wax rek nee naa leen xam-xam fu mu dem moo fay njiit te li nga wax dëgg leçon la yoo xam ne jeunesse bi war nañ cee jàngat muy lu am solo damay wax rek keroog Alima ma ne ko am na ñoo xam ne Sénégal nit ñi dañoo war a cotiser di leen jox ñuy wax am na ñoo xam ne dañoo war a cotiser jox leen ñu noppi ndax wax waru leen waaye yéen ñi dañ leen war a cotiser di leen jox ngeen di wax ndax bu ngeen waxee mu jëriñ jeunesse bi wax dëgg yàlla yaa Zeyda Ndaat Diouf aussi boo déggee kàddoom xam ne maanaam dafa yaroo ci ëttu diine ba jàng jotee dafa dem jàngi waaye ba yar jotee it ay waajuram yar nañ ko
boo xoolee comportement bi kàddoom rek da nga ciy jàngat ci lu bëree bari waaye nag dañuy sant rek di ñaanal encore borom kër gi wax dëgg yàlla ndax opportunité bi yombul ku mën a jël alalam def ko ci diine jihaad créer lu toll nii ne waxtaan leen ak addina bi yee leen addina bi na ngeen fexe ba conscientiser la jeunesse dama wax ne bu réew mi jagee dañoo war a woo ku mel ni Abdou Fattah Sall décoré ko ndax dañoo bokk ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy doxal àddina te kuy doxal àddina mooy ku jël nit soppi ko ba mu nekk ci yoonu baax kon nag ñu ngi leen di sant ci loolu di leen ci gërëm wax dëgg yàlla soxna Aliou ñun amuñu fayam dañuy wax ne kaña bu génnee dañ naan kañaa ngi nii waaye bu gën a génnee rek dañ naan beña na ngi nii soxna Alima mënuñoo wax ci moom lu dul nit ku baax la en tout cas yàlla na yàlla lafal ko cat yàlla bàyyi ko suñu kanam te yàlla bàyyi ko borom këram sàmm njabootam vraiment di la dénkaat Serigne Abdoul Fattah ñu ngi ko koy dénk moom ndax suñu jigéen la te nit ku baax la daal loolu daal la ñu leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam di am mbégte ak kontaante di leen sant bu baax a baax di leen gërëm gis ngeen ko macha allah borom xam-xam yaa ngi toog nii ci biir kër gi ñu daan koy def jataay bu am solo di leen jaajëfal lu bëree bëri sëñ Abdou Fattah comme ni ñu la koy waxee maanaam loo dund doyul sa dund am na njariñ kon nag Sall Ngari ñu ngi lay ñaanal yal na la yàlla yokk kàttan ak wér du ma fàtte nag ki nga xamante ni sama góor sama xarit la sama nijaay la tonton Mbengue maa ngi koy ñaanal moom tamit Mbengue Mboro yal na jàmmam yàgg moom it lu mu dundam am na njariñ ci biir kër gi ndax ay référence lañu ci biir kër gi ndax nit ki boo yaatoo rek mi ngi mel ni may nga ko lépp noonu tamit gis ngeen ko Modou Fall ci biir kër gi sànq maa ngi ree ci moom si man la nekkoon waaye lépp baax na Fall njaga yaaram Mamar tamit Mamar Gueye Mouhamed a ngi nii jàkkaarloo ñun yoru caméra bi da jékki-jékkal ba mu jékk kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp oustaz yeeg oustaz Thiama tey dafa daw plateau bi ñëpp maa ngi leen di boole di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla na fi yàlla def sutura ba kenn ku nekk liy sa wërsëg yàlla na nga ko muurloo ci biir kër gi di ko ñaanal borom kër gi tamit yàlla na jàmmam yàgg ñun ñëpp si barke Seydina Mohamed di leen ñaanal yéen ñëpp kenn lu jàmm ak salaam ki leen doon présenté émission bi di soxna Alima Ndiaye madame Sané di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam yàlla nañ ko yàlla may ñu yendoo ko fanaanoo ko si barke Seydina Mohamed jërë ngeen def Khadija si biir kër gi Modou Fall yow barki yàlla